الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأمه وأبيه وزوجته ولده وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام يا سلام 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 حرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ngay jeune wala père petit frère ou mère wala grand frère ngay sista andil sa gàtt ñu andil la mère mashallah bi futur mère la mat na mère inshallah on gay yaa doon suñu mère zalonel bu la neexee zalone fëgg dënd bàkku bala ta xam nga ni mère bi Omar Gueye mooy ko fay zalone zalonel bu la neexee zalone fëgg dënd bàkku bala ta xam nga ni mère bi Omar Gueye mooy ko fay zalone Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior ngay mère wala père grande sœur wala grand frère andi sa kàkk ñu andil la yarax tegin lañu waan ñu daloo ko respect ambaañ du siit ñoo ki koy def daloo la cër bi ñoo ki koy def andi doole ñu bëri ay dën keer andalax sa fay defit ful ak jombul tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob suñu commune bee yaay ba rom den lu tax mu nañ dem daa am ñu amul joom bu ñu amoon joom dinañ fëtal njoon tuddee nañ ñu fi ginaar dugub subak ngoon bu ñu jógee jëlaat suñ kartu joxat ko zalonel bu la neexee zalone bëgg dënn bàkku bala ta xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay zalone zalonel bu la neexee zalone bëgg dënn bàkku bala ta xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay zalone ngay jeune wala père petit frère ou mère wala grand frère ngay sista andil sa gàtt ñu andil la mère mashallah bi futur mère la mat na mère inshallah on Gueye yaa doon suñu mère zalonel bu la neexee zalone fëgg dënd bàkku bala ta xam nga ni mère bi Omar Gueye mooy ko fi zalone Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior ngay mère wala père grande sœur wala grand frère andil sa carte ñu andil la yarax tegin lañu waan ñu daloo ko respect ambaañ du siit ñoo ki koy def daloo la cër bi ñoo ki koy def andi doole ñu bëri ay dën keer andalax sa fay defit ful ak jombul tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob suñu commune bee yaay ba rom Beat. ngay jeune wala père petit frère ou mère wala grand frère ngay sista andil sa gàtt ñu andil la mère mashallah bi futur mère la mat na mère inshallah on Gueye yaa doon suñu mère zalonel bu la neexee zalone fëgg dënd bàkku bala ta xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay zalone zalonel bu la neexee zalone fëgg dënd bàkku bala ta xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay zalone Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior Omar Gueye Senior ngay mère wala père grande sœur wala grand frère andil sa carte ñu andil la yarax tegin lañu waan ñu daloo ko respect ambaañ du siit ñoo ki koy def daloo la cër bi ñoo ki koy def andi doole ñu
tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob suñu commune bee yaay borom den lu tax mu nañ dem daa am ñu amul joom bu ñu amoon joom dinañ votel njoon tuddee nañ ñu fi ginaar dugub subak ngoon bu ñu jógee jëlaat suñ carte joxaat ko Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fay Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fay Zalone ngay jeune wala père petit frère ou mère wala grand frère ngay sista andil sa gàtt ñu andil la maire machallah bi futur maire da mat na maire inshallah Omar Gueye yaa doon suñu maire Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fi Zalone Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior ngay mère wala père grande sœur wala grand frère andil sa carte ñu andil la yarax teggin lañu waan ñu daloo ko respect xambaañ du siit ñoo ki koy def daloo la cër bi ñoo ki koy def andi doole ju bëri ay doon guerre andalax sa fay defit ful ak jombul tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob suñu commune bee yaay borom den lu tax mu nañ dem daa am ñu amul joom bu ñu amoon joom dinañ votel njoon tuddee nañ ñu fi ginaar dugub subak ngoon bu ñu jógee jëlaat suñ carte joxaat ko Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fay Zalone Zero beat. petit frère ou mère wala grand frère ngay sista andil sa gàtt ñu andil la maire machallah bi futur maire da mat na maire inshallah Omar Gueye yaa doon suñu maire Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fay Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fay Zalone Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior ngay mère wala père grande sœur wala grand frère andil sa carte ñu andil la yarax teggin lañu waan ñu daloo ko respect xambaañ du siit ñoo ki koy def daloo la cër bi ñoo ki koy def andi doole ju bëri ay doon guerre andalax sa fay defit ful ak jombul tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob suñu commune bee yaay borom den lu tax mu nañ dem daa am ñu amul joom bu ñu amoon joom dinañ votel njoon tuddee nañ ñu fi ginaar dugub subak ngoon bu ñu jógee jëlaat suñ carte joxaat ko Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fay Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fay Zalone ngay jeune wala père petit frère ou mère wala grand frère ngay sista andil sa gàtt ñu andil la maire machallah bi futur maire da mat na maire inshallah Omar Gueye yaa doon suñu maire Zalonel bu la neexee Zalone bëgg dënn bàkku bala te xam nga ni maire bi Omar Gueye mooy ko fi Zalone Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior ngay mère wala père grande sœur wala grand frère andil sa carte ñu andil la yarax teggin lañu waan ñu daloo ko respect xambaañ du siit ñoo ki koy def daloo la cër bi ñoo ki koy def andi doole ju bëri ay doon guerre andalax sa fay defit ful ak jombul tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob suñu commune bee yaay borom den lu tax
mënuñ dem daa am ñu amul joom bu ñu amoon joom dinañ fëdel njoon tuddee nañ ñu fi ginaar dugub suba ak ngoon bu ñu jógee jëlaat suñ carte joxaat ko Zalonel bu la neexee Zalon ne bëgg dënd bàkku bala te xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay Zalon ne wala père petit frère bu mère wala grand frère day sista andi sa gàtt ñu andi la mère mashallah bi futur mère la mat na mère inshallah ok yaa doon suñu mère Zalonel bu la neexee Zalon ne bëgg dënd bàkku bala te xam nga ni mère bi Omar Gueye mooy ko fi Zalon ne Zalonel bu la neexee Zalon ne bëgg dënd bàkku bala te xam nga ni mère bi Omar Gueye mooy ko fi Zalon ne ngay mère wala père grand sœur wala grand frère indi sa gàtt ñu andi la yarax tegin lañu waan ñu daloo ko def ambaaj du tiit na ki koy def daloo la jën bu ñu tende andi doolu ñu bëri ay de guerre andala sa fay dëgg bu la joom tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob su di commune bee yaay ba room den lu tax mënuñ dem daa am ñu amul joom bu ñu amoon joom dinañ fëdel njoon tuddee nañ ñu fi ginaar dugub suba ak ngoon bu ñu jógee jëlaat suñ carte joxaat ko Zalonel bu la neexee Zalon ne bëgg dënd bàkku bala te xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay Zalon ne Zalonel bu la neexee Zalon ne bëgg dënd bàkku bala te xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay Zalon ne ngay jeune wala père petit frère ou mère wala grand frère ngay sista andil sa gàtt ñu andil la mère mashallah bi futur mère la mat na mère inshallah ok yaa doon suñu mère Zalonel bu la neexee Zalon ne bëgg dënd bàkku bala te xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fi Zalon ne Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior Omar Gueye Junior ngay mère wala père grande sœur wala grand frère indi sa gàtt ñu andi la yarax tegin bu ñu koy def andi doole ñu bëri ay de guerre andalax sa fay dëgg ful ak jombul tontu noonu du yeew ak ñoom ñuy soxorax torox ngay gën a joob kon yëgal sa joob su di commune bee yaay ba room den lu tax mënuñ dem daa am ñu amul joom bu ñu amoon joom dinañ fëdel njoon tuddee nañ ñu fi ginaar dugub suba ak ngoon bu ñu jógee jëlaat suñ carte joxaat ko Zalonel bu la neexee Zalon ne bëgg dënd bàkku bala te xam nga ni mairie bi Omar Gueye mooy ko fay Zalon ne